Majalis Refane TV ànd ak ay ndaw yu xarala yu mën seen liggéey. Majalis Refane TV di dellu ginnaaw benn yoon ci wàllum image wala audiovisuel. Majalis Refane TV la voix de l'islam, la voix de l'islam. Majalis Refane TV yow ma abonné gul demal nga abonné ci Majalis Refane TV ngir doon ñu sax ñu jëm ca kanam ak Majalis Refane TV daal ñëppay gën ci grève. asalaamaaleykum wa rahmatullah. yow mu nekk nit ku ñuul ana lan moo la naqari ci sa der bu ñuul bi ba tax nga koy soppi ana lan moo ko waral ci àdduna. mbokk yi xanaa xamul ku gën ci yàlla mooy ku gën ragal yàlla kese. inna akramakum inda allahi atqakum loolu la yàlla wax ci alquran. yonent bi wax ne la fadla li arabiyin ala ajamiy wala ajamiyin ala arabiy illa bi taqwa. nee na arab gënul ku nekkul arab, ku nekkul arab gënul arab lu dul ragal yàlla lay gënante. moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daal di wax ne fa laysa yujibu sawaada al jismi safahatu l fata wa suu il fahmi. nee na nekk nit ku ñuul du tax nga dofe, du tax nga am xel mu manqué. mbokk yi boo dellu tuuti ci taarix dañuy wax ki njëkk a am civilisation mooy nit ku ñuul, donte nag am na ñu koy dàq wax ne civilisation mi ngi commencé ci Yunaan ci grec, waaye lu ci bëri wax nañ ne Afrique la commencé. ci Afrique nit ñu ñuul ñoo fi nekk. Égypte wax nañ ne ña fi njëkkoon nekk ñu ñuul lañu wax, waaye nag loolu beneen taarix bu gudd la. mbokk yi bu ñu toppee taarix tuuti, gannaaw alquran mën nañ li gën a foor ci àdduna mooy Kaaba nga xamante ne mooy Kaaba gi ñëpp di jublu, kuy julli foofa ngay jublu. Kaaba gi dafa ñuul, kon sa der bi tamit dafa ñuul, bul ko fooye. mbokk yi su fekkoon dañuy séddoo islam wala ñuy séddoo Kaaba gi kenn du ci ëppale nit ku ñuul. lu tax? kenn moo tabax Kaaba gi? Ibrahima alayhi salaam. waaye Ibrahima ba mu koy tabax kan moo ko doon jot ci li biir gi? Ismaayil. amul werante ne Ibrahima bi mu amee soxna bi mu njëkkoon amul ak moom doom muy Saarata. ba mu ñëwee Égypte Firawna ba mu fa fekkoon mu jox ko benn jaam, xissa ba nam demee jarul ñu ciy jaar. mu jox ko benn jaam bu ñuy wax Haajar nit ku ñuul kukk la woon. mu jur Ismaayil mu nekk nit ku ñuul kukk. Ibrahim di tabax, Ismaayil di jël birig di ko jottali. ka daan rooti ndox mu di ko indi kan la? mooy Haajar. mbokk yi islam biñ koy sonal ci Makka yeneen bu amagul doole, avant ñi gàddaay di dem Madina fan lañ njëkk a gàddaay? dañuy dem Habasha. kon Afrique la islam njëkk a ñëw ni Madina. loolu yëpp war na doy xanaa ñu sant ko yàlla, te lii ñu yàlla defal ñu bañ ko changé, ba ñu wut lu koo xamante ne dañuy jàpp ne moo gën, ndax dara gënul. ndax bu fekkee gën sax dama jàpp ne der bu ñuul moo gën, parce que der bu ñuul li mu nangu beneen der nangu ko. kon kay loolu rek war na tax nga sant ko yàlla suñu borom, yow mu yàlla def nga am der bu ñuul. ana shaxsiyan aftaxir li annani insan aswad, li anna alkaaba sawda, wa li anna alislam lamma arada allahu an yusaacidahu amara alasxaab bi an yuhaajiru ila alxabashati qabla almadina. bokk na ci tamit yenent bi ñi ko daan nàmpal, ñenn ñi nag wax nañ ne dafa bokkoon ci ñi ko daan yore, te mooy albarakatul xabashiya lañ koy wax, te mooy ummu ayman nga xamante ne li mu liggéey lu bëri ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxawee moom ummu ayman, te pourtant moom nit ku ñuul la woon. kon li la yàlla defal rekk waay bul ko xeeb. Majalis Refane TV ànd ak ay ndaw yu xarala yu mën seen liggéey. Majalis Refane TV di dellu ginnaaw benn yoon ci wàllum image wala audiovisuel. Majalis Refane TV la voix de l'islam, la voix de l'islam. Majalis Refane TV yow ma abonné gul demal nga abonné ci Majalis Refane TV ngir doon ñu sax ñu jëm ca kanam ak Majalis Refane TV daal ñëppay gën ci grève.